Yen xam ngeen jalousie feebar la mbaa yéen xam ngeen jalousie feebar la te day rey hôpital du ko faj ma ne la daa lay rey hôpital du ko faj foo toog doo kontaan sa xol bi du neex jalousie da lay rey man dama ne day rey te docteur du ko faj man dama ne day rey te sëriñ du ko faj foo toog doo kontaan sa xol bi du neex jalousie da lay faj lan mooy indi feebar bi bañ a nangu li Yàlla def ci nit ki su xaasee dugg ci yow génne ko dina doy waar doomu xol rek la lay def su yàggee sa xor dab la ngay mer rek doo xam lan la koo gis rek di ñaane ko soxor daa lay rey te docteur du ko faj ma ne la daa lay rey te sëriñ du ko faj foo toog doo kontaan sa xol bi du neex jalousie da lay rey ndeke bi maladie moom rek kay lëmbee dégg naa ci mim réew soxor lan lu ci xol yi moo tax ñuy dëkkee wax lu ñaaw